mbir mi dañuy dem ba jaawaat lañ moom ak lañ leen dénk su ko defee ñu daal di créer ñoom it ay problème naka la ñuy créer ay problème mooy yàq feesal seen i poos feesal poosu ñañ àndal léegi nag fàtte na ña leen faloon ak seen i problème ak seen i soxla duñ ci taxaw léegi ñoom it ñu ngi wane image bu bon bëriwaat na loo xam ne dañ koy ñaawlu ci wàllum càcc ci wàllum wuruj nga xam ne nekkul ay jikko yu lislaam gërëm lu dañ koy ñaawlu lu ëpp ci ñoom nag ci yooyu lañ dëkk ndax dèjà yaa ngi sàcc alalu mbooloo yaa ngi sàcc bien public bi nga xam ne tey ñoom ñoo ci waroon jëriñ yow kese nga koy jëriñoo yaa ngi dëkk di dawal oto boo xam ne sa benn oto boobu rek boo ko jaayoon mun na employé juróomi jeune wala ñetti jeune sa jabar di ko dawal say doom di ko dawal te pourtant ay at ci ginnaaw bu ñu xoolee 10 ans wala 20 ans wala 15 ans ci ginnaaw amoo woon loolu te bañ saytoo sa dund gisuñ ci loo xam ne war nga ko mën a liggéey ci diggante bi ba nga am lii kon kay ça veut dire que ni alal ji am na foo ko jëlee léegi nag boo demee ba jaawaat la sa moomeel ak moomeelu askan wi dèjà yow tamit yaa ngi créer yaa ngi jàngal nit ñi naka la ñuy sàccee boo nekkee ci état au lieu que nga taxaw ci soxla nit ñi waaye yaa ngi leen di jàngal naka ngay sàccee maanaam nekkatoo ci état pour faj soxla nit ñi nekkatoo ci état nekkatoo ci gouvernement bi pour di dogal nit ñi seen nakar ak di xool seeni problème nga nekk ci waaye yaa ngi nekk ci état pour lan feesal say poosi doom say poosi jabar say poosi coro ak yi ñuy demee loolu da nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite. beneen problème bi nga xam ne moom moo gën a posé wu nag gën ñoo yokk feebar mooy ña nga xam ne tey jàpp nañ ni ñëpp rus nañ leen muy kilifa diine yi di xalifa généraux yi ak ñu baree bari muy lu nakaree wax lool ci réew mi mooy ñi nga xam ne tey bu ñu waxee yar bu ñu waxee teggin bu ñu waxee njub xel yépp ci ñoom lay dem lu ëpp ci ñoom tey ñoo waroon dànkaafu ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci état bi tey def naka sudut noonu maanaam information yi jox dafa da ngay yaakaar ne léeg-léeg dafa wala dañoo desee jël seen responsabilité ndax ñoom la société bi di déglu ñoom la opposition bi di déglu ñoom la état bi di déglu léegi bu opposition bi ñëwee wax état bi ñëw wax nga déglu population bi nag say taalibe ndax yow boo nekk ci jàmm say salaam say taalibe ñu ngi ci nakar ak tiis boo leen dégloo nga xool ñi nga xam ne yaa leen yor war leen yar est-ce que ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jiital satisfaire nañ leen gis nga su ko defee foofu da nga fay am benn problème mooy lan wax janam war a dalee dëgg ak nañ ko war a waxee dëgg day daal di des soo ko waxee nag dina am ñoo xam ne dañu wuteeg yow yaakaar ne da ngay jam ay kilifa fekk demeewul noonu kon pour ñu delluwaat tuuti rek boo